TV amati nañu mbégte ak compte ñëwaat ci beneen kër leader tey ñu ngi ñëw Touba Kër Niang kër Mame Mbaye Niang tey na ñu fekk fi lu spécial muy recevoir benn leaderu Yewwi Askan Wi mu tudd Issa Dangoura nekkoon Yewwi Askan Wi ànd na Serigne Fallou Mbacké Issa Dangoura ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la lan moo la jëlee Yewwi Askan Wi ba nga rejoindre Bokk Gis Gis. maa ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay di ziare tamit sëñ Mame Mbaye Niang nga xam ne ba ma ko xamee yàgg na depuis jamono PDS daan nañ ànd di liggéey léegi élection locale yi ni ngi nekkoon si ginnaaw Serigne Fallou Mbacké président Serigne Fallou Mbacké di jàppale Yewwi Askan Wi mais ban demee si investir yi ba nu xoolee moom liste bu mu dugal gars yi mën nañu wax gars yi dañ kaa war waaye Yewwi Askan Wi léegi ban ko waree nag ñun ni ko doon déglu lu tax ni ko doon déglu mooy politique lépp la def day ànd ak transparence ni koy déglu mais moom quitté na Yewwi Askan Wi publiquement wax na ko ba ñëpp dégg kenn ku nekk yaay xool koo xam ne mën nga kaa jàppale nga xam ne man jàpp naa ni war naa mën a ñoo jàppale Mame Mbaye Niang mi nga xam ne sama wóore la woon démb tey doog a ñëw ma bëgg ko jàppale man ak ñu ma àndal ñu voté liste Bokk Gis Gis pour mu mën a am mu gañe mën a gañe fii si dëkk bi nga xam ne day am majorité fii si Touba ñun loolu leen bëgg d'abord di ko ñaanal tamit Bokk Gis Gis gañe Sénégal lépp pour lan lu ñu bëgg mooy cohabitation am si réew mi ba nga xam ne réew mi day jëm kanam ndax bu ñu xoolee tey ji bu ñu xoolee le pouvoir en place képp ku dem di leen jàppale yaa ngi dooleel góor jigéen yaa ngi dooleel ñeneen ak ñeneen te jàpp nañ Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dëkk na si dëkk bi ku ko jàppale da nga xam ne doomu dëkk bi nga fal loolu moo waral daal ni bëgg fas yéene ñëw jàppale Mame Mbaye Niang sans condition sans intérêt pour lan mu falu ba nga xam ne bu demee assemblée nationale dinañu bàyyi xel ñun waa Touba rawat na ñun waa Daara Sow. sëñ Mame Mbaye Niang métti na lu gis nañ Issa mi nga xam ne ku ne xam na ko mu nekkoon suñu wàllu jiitoom mbooloom bëri en tant que responsable bu amee saar yu mel nii ak Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne coow yi bëri woon na doon na attaqué opposition bi lu bëri doon na attaqué état bi lu bëri ginnaaw mu fekki Macky Sall est-ce que jikko yi mel noonu rafet na ci en tant que koo xam ne askan ñoo la fal jox la mandat nga dem dawal yóbbu mandat bi fekk président. mais dem gi yóbbu mandat bi ci président moom farabale la parce que li ko ciy toppee mooy lii te ñi ko def ñëpp it lu mel nii rek sa xottu jëm mooy def mais militants yi ak militantes yi duñ dem loolu bokk na ci li gën a xañ Benno Bokk Yaakaar li leen di gën a xañ majorité loolu ci la bokk parce que opposition yi dañu dëgër ndax dañu xool ne réew mi ñii ko yor dañuy foyee nit ñi jàppale wuñ leen ci dara Issa mii nag wax na dëgg sama wërsëg bu yàgg ak maanaam école bi mu njëkk a tijji Touba man mii la ko tuddee ba yàlla dogal ma ngay liggéey ci école bi ba ubbi beneen place am di ca liggéey defut politique muy métier dafa yor métier am di liggéey yàlla xam na ne li ko indi ci man pas-pas ak comme ni mu ko waxee rek maa ngi koy rusuwaal di ko dalal man ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk Bokk Gis Gis liggéey moom nag li mu def dafa wuy si Bokk Gis Gis ci turu Bokk Gis Gis dañoo Bokk Gis Gis man ak moom parce que moom wax na ne mënul nekk ci opposition bi di xeex dara ba gañ a département conseil départemental wëlbatiku demaat di àndee kam doon xeexal xelam mayu ko xolam mayu ko moo tax bi mu xoolee leader yi ci département bi mu ne man maa ko ci doy mu ñëw ànd seeg man kon ñoo bokk gis-gis man ak moom parce que man mii ci APR laa génnee ci mois yi ñu génn te lii ma gis nit ñi ne ci dafa metti coono yi yow gis nga tey ci ndox mi laa xëy Sénégal dara genn wàllu jëpp ci ay jafe-jafe lañ nekk man nag sama njëriñal bopp njëriñal askan wi def nga ko gënal kon la ma gis ci APR ba bàyyi leen dikk ànd ak Bokk Gis Gis moom la Issa Dangoura mi gis ci APR ba nanguta ànd ak ñoom moo tax mu bàyyi kilifa ga ma ànd la ñu ànd ak man loolu nag maa ngi ko ciy félicité di ko ci encouragé di ko dalal di ko yaatal na nga xam ne bis ni ko tey parti Bokk Gis Gis kenn tëneetu la ci lu ma ci doon nga ci doon lu ci keneen doon loolu nga ci doon naa am la ci encouragé danaa la présenté suñ président Pape Diop ndax dana fi ñëw wala di def fi meeting collectif mboolem yéen ñi nekkoon ci parti bàyyi ñëw danaa leen dajale ngeen toog ak moom mu jox leen seen gëdd ndax parti bi parti la boo xam ne ku ci ñëw da nga ci gis sa bopp incha allah xalaat bi nag rafet na jëf ji moo ci des kon nañ ànd
waajal meeting bi ñu jëm muy vendredi incha allah maa ngi lay dalal bu baax di la remercier bu baax a baax a baax sama xol sedd na ci yow te lii rek laa xam ne ci yow jikko ju rafet ak amul bëgg amul bañ as gor noonu lay mel wàccu di ko lekkaat yow bu kuuc ñu koy def kon nag jërëjëf yàlla na la yàlla taxaw te taxaw ñu bañ am li bëgg barke Sëñ Tuubaa jërëjëf